daal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek Pape Alé Niang kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati moom njiital Dakar Matin la mu daal di xam ne rek mooy contexte politique bu sénégalais nag jamono ji la mu marqué daal mooy persévérance ak détermination boo xamante ne rek bu am doole dëgg la ndax li nga xamante ne rek moom moo ñeel processus électoral ci biir réew mi ñeel élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 la dina ci yëkkati ab message boo xamante ne rek message yu yaakaar dëgg la jagleel ko kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom mooy candidat peuple bi ginnaaw bu ñu ko tànnee ba noppi naam sax kii di Ousmane Sonko nag yàgg na dëgg ay jam-jam ba sonn rek ngir mën a doon candidat ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 kii di Pape Alé Niang nag la mu daal di xam ne ne 2016 ba nage ni rek langum politique gu Sénégal dafa daal di rek jaxasoo lool jamono ji nag def mobilisation bu ne rek ngir xeex kii di Ousmane Sonko mu bañ a doon candidat ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 waaye nag dafa mel ni rek mbir yi yàlla moom mooy dogal ndax kii di Ousmane Sonko jot na déposé li nga xamante ne moom mooy candidature am ci kanamu conseil constitutionnel ba tey rek mu nekk volonté boo xamante ne rek volonté dëgg la waaye nag dara waralu ko rek lu dul nag démocratie bi nga xamante ne rek bëgg na koo delloo ci biir réew mi te noppi nag yaakaar gi nga xamante ne rek sénégalais yi daal dinañ koy am ci moom ak ndimbali yàlla xëy na rek loolu moo ko daal di wëllu si di kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang dina koy yëkkati ba tey rek les échos nag la mu daal di xam ne rek ne ne kii di Maître Ciré Clédor Ly jamono ji daal dina yëkkati ay kàddu ne ne kii di Ousmane Sonko bu mu xaddi bu mu daay na continuer rek di xeex ba keroog rek yàlla di ko may li nga xamante ne nag moom mooy ndam ndax nag jamono ji moom moo nekk ci dëgg ndax candidature am jamono ji naam sax ay responsabilité ñu ci bëri rek jéem nañ ko saboté waaye nag yàlla ànd na ak moom ba noppi ndax nag jot na Sénégalais ci seen jëm bopp rek ñu waajal élection présidentielle yu dem ci atuma 2024 ndax nag démocratie la ñu bëgg mu dellu si waat ci biir réew mi te loolu nag pour mu am rek faw ñu booloo doon benn xàccandoor dóorandoor mu nekk kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy yëkkati ba noppi rek di souhaité kii di Ousmane Sonko yàlla may ko ndam ci président bi nga xamante ne rek moom la bëgg doon waaye nag di ko ñaanal yàlla rek démocratie bi nga xamante ne rek moom la bëgg delloo ci biir réew mi te sénégalais yu bëri rek doon ko ci xaar yàlla jàppale ko ci di kaddu yi nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal